cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mi ngi gane àdduna bisub altine fukki fan ak benn ci weer wi di weeru tamxarit ci atum 1306 ci gàddaay gi mu dëppoog lundi 17 septembre 1888 lundi 17 septembre 1888 ci dëkk boobu Serigne Touba Seexul Xaddim sancoon di Daaru Salaam booba Seexul Xaddim mi ngi wër dëkk bu sell bii di Touba bi soxna Aminata Lo amee lii di gan di Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke yónni nañ ay mag ñu dugg àll bi wër ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ba gis ko wax ko ne kii di soxna Aminata Lo am na gan waaye góor la Seexul Xaddim dellusiwaatoon na ci dëkk bu sell boobu di Daaru Salaam ba giseeg jëmm ju tedd jooju di Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke keroog bi Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke waree am lii di tur Mamor Jaara ak Serigne Mbusoobe Buso ñoo ñëw Daaru Salaam tudd ko tudde ko ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke am na ñu bokkal kii di soxna Aminata Lo ñu ràññee ci ñaari doomu aadama muy Serigne Ahmadou Mokhtar Dieng moom Serigne Ma Dieng Faalo ak kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke ibnu Serigne Touba Seexul Xaddim muy boroom guy mbind ndax soxna Aminata Lo laataa muy ñëw ci loxoy ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim nekkoon na ci dëkk boobu di kër Ma Dieng Faalo ci loxoy Serigne Ma Dieng Faalo am na fa sax benn bant muy Serigne Ahmadou Mokhtar Dieng mi ginnaaw bu Serigne Ma Dieng Faalo génnee lii di àdduna lañ ko jébbal ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim mu am ci ñaari bant muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ak kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ñaar la bokkal waajur wu jigéen ak moom muy ñett kenn ki ñoo bokk Xaadim Rasuul kenn ki soxna Aminata Lo dong lañ bokk Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke moog rakkam ji Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbacke xamuñu bu baax a baax seen waajur wu jigéen wii di soxna Aminata Lo ndax laataa ñuy xàmmee kii di soxna Aminata Lo génn lii di àdduna bi matee dal lii di alxuraanul karim moom Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke Serigne Touba Seexul Xaddim mi waajuram moo ko dalal alxuraanul karim ci pencum Serigne Sohaybu Mbacke moog rakkam ji Cheikh Mamadul Fadal Mbacke ginnaaw foofa Serigne Touba Seexul Xaddim jébbaloon na leen Serigne Ndaam Abdourahman Lo ci ndaam daaru Halimul Xabir ab diir lañ fi teg Serigne Touba am fi ay takk-takk ak maam Abdouloo dem Mbacke Baari Jolof keroog bi muy dem Mbacke Baari Jolof yóbbaale na leen ñoom ñaari jëmm yooyu ginnaaw Mbacke Baari Jolof lu tolloog ci ñeenti weer Serigne Touba Seexul Xaddim mujj na dem ci géej gi keroog bi muy dem ci géej gi maam Ceerno Ibrahima Faati la leen joxoon ginnaaw bi nag delluwaat nañ ndaam daaru Halimul Xabir jàng lii di alxuraanul karim ba bind ko Cheikh Modou Moustapha Mbacke bi muy bind kaamilub alxuraan Serigne Touba Seexul Xaddim mi ngi ci géej gi ku ñuy wax Serigne Abdoulaye Ndour moo doon ziyaare ji ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim yóbbaale kaamilub Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Serigne Touba Seexul Xaddim bégoon na ci lool ci foofu ci géej gi daal di wax nag na jëmm jooju di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke wéyal lii di njàngum xam-xamam maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke moo ko tëralal lii di xam-xam bam géeju ci lool ginnaaw maam Ceerno Ibrahima Faati nag jébbaloon nañ leen magi mag di Maam Moor Jaara ndax kat ku jàngoon xam-xam wala alxuraanul karim ba noppi Maam Moor Jaara mooy saytu ba xam njàng mi wér na waaw wala déet waaye macha allah Maam Moor Jaara xam na wér na ci ñett ñooñu la jaar ci wàllu njàngum alxuraanul karim ak lii di xam-xam muy Serigne Ndaam Abdourahman Lo Maam Moor Jaara ak kii di maam Ceerno Ibrahima Faati Seexul Xaddim wéy nekk Gabon ba le 20 septembre ci atum 1902 mu jóge fa ñëw Sénégal ci fukki fan ak benn ci mois de novembre ci atum 1902 Seexul Xaddim ab diir la def ndakaaru dem ndar géej keroog bi mu yónnee Cheikh Issa Diène ndakaaru ne ko boo demee nga wool ma maam Ceerno Ibrahima Faati mu fekk ma ndar te indaaleel ma lii di xale yi nag booba ñoo nekkoon Cheikh Mamadul Moustapha Mbacke soxna Assu Mbacke Mbacke Kajoor Serigne Mor Roqaya Buso ak moom moomu di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru kon ñoom ndar la njëkk gise waate ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim ginnaaw ndar googu Seexul Xaddim jaar na Louga jaar bari jàmm siise dem Sànnoosi ginnaaw Sànnoosi nag jaar na fi mu jaar ba ni mu ñëwee ci dëkk bii di Daaru Salaam Daaru Marnaan googu amoon na fi takk-takk ak kii di mbaaxaan tubaab bi duggaat ci ñu yóbbuwaat Seexul Xaddim gànnaar bi Seexul Xaddim di doog a dem gànnaar Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke demul gànnaar waaye ab diir lañ ca teg ku baax ki Serigne Touba Seexul Xaddim wóolu leen foofu ci gànnaar moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ak rakkam ji di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ak ñeneen ci njaboot gi Cheikh Mamadou Moustapha mook Cheikh Mamadou Fadal Mbacke wéy nañ fay jàng ci naari gànnaar yi nekkoon foofu ba géeju fa lool ci wàllu xam-xam 1903 1907 gànnaar Cheikh Mamadou Moustapha mi ngi woon gànnaar ci loxoy waajuram Xaadim Rasuul 1907 1912 ca yéen jolof googu itam Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ma nga fa woon ci loxoy waajuram Xaadim Rasuul ca yéen jolof googu sax la leen Serigne Touba Seexul Xaddim wooloo ñoom ñeent muy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ak kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Serigne
Masamba Mbàkke ak sëriñ Mor Rokhaya Bousso di leen xamal ne bu doonee doom de awuma ko, bu doonee rakkitim awuma ko, bu doonee jarbaatitim awuma ko. doom ji nag mooy Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ak Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke, jarbaat bi mooy sëriñ Mor Rokhaya Bousso, rakk ji mooy Cheikh Masamba Mbàkke. di leen xamal ne yoon wi de lépp lu fi waay bëgg danga koy jënd comme ni ko taalibe yi jënde, waaye amul luñ fi mbakkar feggul kenn. loolu itam bi ko ñooñu déggee kenn ku ne jaayante woon nga ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekkum murit. kon Cheikh Modou Moustapha li muy nekk doomu Xaadim Rasuul ca yéen la jaayante ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim nekkum murit nag. mu nekk ca yéen Jolof nekk murit bu dëggal, ndax kat demoon na bañ koy wooye lii di njeñ ngir taalibe gu mu doon ak nangoo topp gum nangoo topp ci Xaadim Rasuul. 1912 njaareem googu Cheikh Modou Moustapha Mbàkke àndoon na fa ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. ab diir lañ ci teg sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim jox leen ndigal mook Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke kenn ku ne dem sanc ab dëkk. Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke dem sanc Tundóodi, Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke dem sanc Ndindi. loolu ci atum 1913 la. ñu nekk ci dëkk yooyu di liggéey ngir tarbiya bi Seexul Xaddim def ci ñoom itam ñu mën koo def ci ñi leen Seexul Xaddim booleel. Cheikh Mamadou Moustapha wéy nekk Tundóodi di liggéey di jàng ak di jàngale di def nag lu mu bay it ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ci njaareem. heure bu ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim soxlaa woolu ko. mu toppoon noonu ba ci atum 1927 te 19 juillet ba ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim génn lii di àdduna. Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ñëw taxawu ko ci njaareem joxe ndigal ngir ñu denc ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim. mu xam ne léegi kat ndonal Xaadim Rasuul lépp mi ngi ci loxoom, léegi nag moom la ñëpp xoole Xaadim Rasuul. kon nag li di taxawaay bu mat war na koo mën a def, ndax kat bu ëllëgee kenn du ne accam. Cheikh Modou Moustapha jël mag ñi yónni leen Touba ngir ñu ñëw jébbal si ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim boroomam. moom mu wéy desani njaareem di leen xaar. ndigal lim leen joxoon mooy ñu fopp ku baax ki denc ko ci biir këram, mooy fi jumaa ji nekk jamono ji. mu nekk at mi gën a metti ci yoonu murit muy 1927. Cheikh Modou Moustapha xam ne itam at mi at mu metti la ci moom, waaye nag caaxaan jeex na, liggéey rek moom moo des. te léegi mag ñépp itam moom la ñuy xoole Xaadim Rasuul. kon nag moom war naa def ngóora ba bu ëllëgee kenn du ne accam. tubaab bi itam wéy di teg bët lii di yoonu murit ba le 25 juillet 1927 tubaab bi doog a génn benn décret di wax ne léegi yoonu murit kat kenn rek la ciy waxal, muy ku baax ki Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di ko wooye grand marabout de Touba. ngóora googu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke war a def ci yoonu murit nag ci kanamu baay la koy defee ak lii di doom ak ay taalibe, ndax kenn gisatut Xaadim Rasuul di waajuram wa. mu nekk nag lu metti ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke, ndax kat ay waajuram ñi ngi fi te war naa def ngóora ba ñooñ kat lañ xalaatoon ci Xaadim Rasuul gis ko ci jëmm ji di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke. taalibe yi nga xam ne nii bëgguñu kudut Xaadim Rasuul, moom itam Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke war naa def ngóora ba taalibe yooyu lañ doon sàkku ci Xaadim Rasuul mën koo gis ci jëmm jooju. rakki boppam yi nga xam ne nii xam nañ bu baax Xaadim Rasuul, ñoom itam war na leen a wan ngóora ba lañ doon séentu ci seen waajuroo ñu mën koo gis ci jëmm ji. rakkam yi nga xam ne nii bi fi Xaadim Rasuul di fi bàyyi ko ay tut tànk lañ, dañuy déggandi rek seen waajur wa Xaadim Rasuul, ñoom itam war na leen a taxawu ba bu ëllëgee duñ wax mukk ne bu fi sama waajur wa nekkoon lii duma dal. taalibe yi war a ñëw ci yoon wi ginnaaw bu fi Xaadim Rasuul jógee itam dañëw jaayante itam war naa wane lu leer loo xam ne nii dana tax kenn ku ne xemmeem yoon wi. kon àdduna moo këpp ci kaw Cheikh Modou Moustapha Mbàkke. Cheikh Modou Moustapha itam du fàtte mukk itam mébét bi Xaadim Rasuul bëggoon, moo xam bi mu nekkee Gabon, bi mu nekkee ca yéen Jolof, Gànnaar ba ci njaareem, muy jumaay Tuubaa ji. ndax kat Cheikh Modou Moustapha sax xam na ne Sëriñ Tuubaa bëggoon na ko ba taxawaloon ko boppam ci Tuubaa, wala ba tàmbali woon koo taxawal boppam ci Tuubaa, waaye xam na li ci xew, ndax keroog bi ñuy yóbbu signature bi moom Seexul Xaddim yónni woon na ko te mujjul sotti. te Seexul Xaddim digoon na leen ci sëriñ ca bu yaatu mook Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ci bis buñ ko amalee muy jumaa ji. kon ndono li fi Xaadim Rasuul bàyyee woon Cheikh Modou Moustapha Mbàkke léegi nag amal ko rek moom moo sës, te ñett la woon. ñaar ya nag Cheikh Modou Moustapha Mbàkke def na ko, muy moom Xaadim Rasuul bi fi bàyyi ko na ko Cheikh Modou Moustapha Mbàkke yóbbu Tuubaa te bu xat damm. loolu moom Cheikh Modou Moustapha Mbàkke amal na ko. bi ci des kay moom mooy jumaa ji. boole ko nag tubaab bi wéy di teg bët lii di yoonu murit saa su ne mu di ko nemmeeku ba xam dara xew na ci am ndéet. Cheikh Modou Moustapha nag xam ne liggéey rek moom moo sës, ndax kat loolu rek la leen fi Xaadim Rasuul bàyyee loon, te it ci loolu la ko Xaadim Rasuul tàggatoon. te ambition bi kat léegi benn rek la, muy bëgg-bëggub Xaadim Rasuul bi, te moom mooy jumaay Tuubaa ji. te Cheikh Modou Moustapha xam ne ne jumaa ji njëkkoon nañ koo programmé ci Tuubaa ci nekkinu ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, te erreur de signature amoon na ci ba tubaab bi mujjoon am fu mu sukkandiku ba ne daal contrat bi baaxul. kon Cheikh Modou Moustapha war naa dawaat loolu ba moom jumaa ji muy taxawal loolu du ca am. mu xam ne nag njëkk a aar suufus Tuubaa moom mooy lu wér li, bu ko defee nag nguur duutu ci sañ dara. ci mois de septembre ci atum
1929 Cheikh Modou Moustapha Mbacke am na titre foncier bu koy wan ne Touba lu ko neex def te kenn du ci sañ dara mu nekk juróomi kilomètres yu carré moom mooy rocade bi li corniche bi ëmb kilomètre bu ne tubaab bi 1 million la ko jaayee ci atum 1929 jamono ji ñi nga xam ne ni dañuy am ay laam-laame ci suufus Touba ñu leen di xamal ne ci atum 1928 Cheikh Modou Moustapha Mbacke yor na titre foncier bu koy wan ne Touba lu ko neex def te booba nag du Senghor moo ko signé du De Gaulle moo ko signé ndax booba ñoom du kenn moo ci noppeegun am njàng Sénégal gi Touba nekk ci biiram booba sax amagul lii di indépendance ci 1960 la Sénégal am indépendance ci atum 1928 Touba yor na këyit wu koy màndargaal ne mbooleem ku ko yilif lu ko neex def te doo tàggu nguur kon Touba ji moom ngalawaay na ko gaay yi bàyyi ginnaaw ponk aar suufus Touba bi mu noppee baneen ponk bi nag mooy dem ñaani autorisation ngir mën a tabax jumaay Touba ji ginnaaw bu mu jotee autorisation bi ba noppi nag tubaab bi mi ngi xamal Cheikh Modou Moustapha Mbacke di ko wax ne Touba ci Sénégal la bokk waaye amul nag wenn yoon wu ko lëkkaleeg benn dëkk ci biir réew mi kon saxaar gi rek moom moo fi sës ci yoon wu gën a gaaw ngir nga mën a amal li nga bëgg teyit lu dul loolu sax matériel bi nga xam ne ni moom moo war a tabax lii di jumaay Touba ji saxaar dong nag moo ko mën a indi ci dëkk bu sell bii di Touba booba raay bi njaaréem la yem jëm ci dëkk bi nga xam ne nii moom mooy Kaolack kon Cheikh Modou Moustapha Mbacke moom moo jële raay bi njaaréem indi ko ci dëkk bu sell bii di Touba ba tey ci liggéeyu raay boobu tubaab baa ngi xamal kii di Cheikh Modou Moustapha Mbacke di ko wax ne équipe bu mën a gas lii di raay bi moom amu ko léegi nag liggéeykat yi war a gas raay bi Cheikh Modou Moustapha Mbacke moo koy wut suñ demee nag ba teg raay bi des moom mu doog a wut ñu ko teg taxoon na nag Cheikh Modou Moustapha Mbacke laajoon na mag ñi ñu joxe seeni taalibe ngir ñu mën a amal lii di gasum raay bi ñu dajalee taalibe mag ñi ci juróom-ñaar téeméeri doomu aadama la tolloon ba tey tubaab bi di xamal kii di Cheikh Modou Moustapha Mbacke diggante Diourbel ak Touba dama la koy jaay ndax kilomètre bu ne 200 000 laa la koy jaayee Cheikh Modou Moustapha Mbacke 10 millions la joxe ngir mën a fay raay bi boole koog di ko wax ne diggante weñ ak suuf dafa diis liggéeykat yi ciy liggéey muy mënee bari dañoo war di lekk lii du lu niin muy yàpp ak ceeb te xam ngeen ne booba ceeb yombul Cheikh Modou Moustapha nangu na bépp ndigal bu ko tubaab bi jox ngir bëgg a amal ndigalul waajuróom wi ndax xam na ne bu taxawee ndam rek lay doon ndax loolu la waajuróom yu bëggoon ca Gabon ca njaareem fu ne daana fa misaal jumaay Touba ji kon nag lu sarti yi metti Cheikh Modou Moustapha Mbacke dana ko muñ ba mu noppi wala ba mu taxaw ndax lu dul loolu rek du mën a am te xamul kañ lay fekki Xaadim Rasuul mu di ko laaj jumaa ja mu naan ko bàyyiwuma ko fa ndigal loolu tubaab bi joxoon Cheikh Modou Moustapha Mbacke matal na ko muy tubaab bi waxoon na Cheikh Modou Moustapha Mbacke ci signature lii di contrat jumaay Touba ji diggante suuf ak fer dafa diis te ñi ciy liggéey dañoo war a lekk lii di yàpp ba taxoon na Cheikh Modou Moustapha Mbacke warlante woon nag képp koo xam ne nii da ciy liggéey bis bu seet ñu jox la nga lekk ceeb ak yàpp ba suur loolu la ko tubaab bi waxoon te ndigal loolu bu ko Cheikh Modou Moustapha Mbacke deful woon jumaa ji mën naa bañ a taxaw ndax ci contrat bi la bokkoon muy juróom-ñaar téeméeri doomu aadama yi nekk ci liggéey jumaa ji tubaab bi waxoon na Cheikh Modou Moustapha ne ko nit ku ne war naa lekk lu tolloog 300 grammes ceeb muy gan waa liibar bu teg tuuti yàpp wi nag tubaab bi mi ngi ko xayma woon itam ci 250 grammes muy gan waa liibaru yàpp kon Cheikh Modou Moustapha doon na def ci diirub at ak ñetti weer ak ñeenti fan bés bu set daana rey ñaari nag ceeb bi ñi ngi ko xayma woon ci 450 kilos muy ñeenti bërigo ak juróom fukki kilo kon bés bu set loolu la Cheikh Modou Moustapha Mbacke doon génne ci wàllu dépense ci diirub at ak ñetti weer ak ñeenti fan bi gasum raay bi eggee xayma nañ ne Cheikh Modou Moustapha Mbacke dépensé na 450 tonnes ceeb yu teg juróom fukki kiloy ceeb lii di nag yi nga xam ne nii rey nañ leen ci diirub gasum raay bi ñi ngi ko xayma woon ci ñaari junniy nag yu teg ñaar fukk diwlin gi ñu def nag ci gasum raay bi ñi ngi ko xayma woon ci junniy bërigo ak juróom benn fukki bërigo ak ñett yu teg juróom fukki litre kon coono bii bépp Cheikh Modou Moustapha Mbacke daj na ko laata jumaay Touba ji di taxaw waaye lépp rek mu xam ne ndigal lii daal la leen fi Xaadim Rasuul bàyyee loon nag yi ñu leen limal na ku ñuy wax sëriñ Modou Cuun moom la Cheikh Modou Moustapha Mbacke waxoon saa bu xëyee mu defar leen Cheikh Modou Moustapha xam ne nag lii lépp nag tubaab bi bëgg xaalis mooy koy defar mu laaj nag murit bu ne jamono jooju ñaar fukki dërëm ak juróom ñett muy liñ tudde 140 francs yi ngir murit bu ne man koo joxe nag bëgg-bëggub Seexul Xaddim bi mën a am boole koog nag Cheikh Modou Moustapha sañ ci ay dëkk yoo xam ne nii lépp loo xam ne ni dafay ñoree ci wàllu mbay ñu mën koo def ci jumaa ji seex si itam ñu leen di bayloo ngir lu ca tukkee mën a ñëw ci jumaay Xaadim Rasuul ji ci yoonu murit bari na ci dëkk yoo xam ne nii ci atum 1929 ba 1932 lañ leen sañce ci ndigalul Cheikh Modou Moustapha Mbacke dëkk yooyu nag dara warul lu ko woon ngir bëgg-bëggub Xaadim Rasuul bi rek mën a am muy jumaay Touba ji mu fab nag rakkam ji nga xam ne ni Sëriñ Touba Seexul Xaddim moo leen boole woon muy Cheikh Mamadou Bachir Mbacke waxoon leen dama bëgg ngeen booloo naso te itam lépp luy jëmale yoon wi kanam ngeen bokk ko ànd ko def moom la Cheikh Modou Moustapha Mbacke
Mbàkke jëloon def ko jëwriñu gasum raay bi. ba yoonu murit daana wax ne Moustapha mooy magi bas ndax déggal gu ko Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke déggaloon moom jëmm jooju di Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ngir boole gu leen Xaadim Rasuul boole. gasum raay bi nag mi ngi tàmbali bisub altine fukki fan ak benn ci weer wi di weeru novembre ci atum 1929 lundi 11 novembre 1929 la Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke xëy nekk ci bopp murit yi jiite lii di gasum raay bi. gasum raay bi mi ngi egg bisub gaaw fukki fan ak ñeent ci weer wi di weeru février ci atum 1931 samedi 14 février 1931 la Cheikh Mamadul Bachir nag xamal Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ne ko ndigal li ñu joxoon matal nañ ko. tubaab bi xam ne itam nag kon yëf yëpp egg na. murit yi nag gas raay bi ci ndigalul Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ci at ak ñetti weer ak ñeenti fan. ginnaaw bu raay bi eggee ci le 14 février 1931 tubaab bi nekkoon na di saytuwaat raay bi nag ba xam liggéey bi lépp macha allah waaw wala déet. saxaar gi njëkk a ñëw Touba nag ngir xool ba xam raay bi saxaar mën na cee dawam déet mi ngi egsi Touba bisub samedi 14 mars 1931 fii gaar bu mag nekk tey jii foofu la saxaar gi gaare woon ndax foofu la gaar bi yamoon. Cheikh Moustapha xam ne itam kon ponk boobu itam mat na li des mooy xool nag fuñ mën a amee lii di xeer ndax kat carrière munta ñàkk ci li nga xam ne ni moom mooy jumaay Touba ji. ñu wër ba gis dëkk bu ñuy wax ndokk ndax foofu liñ doon jële lii di carrière bi mag ñi nag di ko yanu ndax booba nag oto itam yombul lépp rek murid yi bëgg ngir jumaay seexul xaddim ji taxaw Cheikh Modou Moustapha itam bëgg lii di jumaay xaadim rasool ji taxaw kon ndokk lañ doon yanoo carrière bi di ko indi ci dëkk bu sell bi di Touba ngir jumaay xaadim rasool ji kat mën a am. ginnaaw carrière bi lii di ndox Cheikh Mandumbe Mbàkke bokkoon ci jàmbaaru Sëriñ Touba seexul xaddim bi defaroon na lii di ay citerne ngir itam bu nawet jotee ñu man cee root lii di ci déggi ay ndox ak teen yi nekkoon ci dëkk bi. ci loolu la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke sukkandiku ba mën a defar lii di jumaay Touba ji. Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke xam ne na xëy tàmbali lii di jumaay Touba ji rek moom moo sës bisub ajjuma fukki fan ak benn ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi ajjuma fukki fan ak benn ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 19 février 1932 vendredi 19 février 1932 la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke woolu kii di Sëriñ Mbàkke Buso mu ñëw génne xiblab jumaay Touba ji. bisub ajjuma boobu bi Sëriñ Mbàkke Buso di ñëw ngir génn si lii di xiblab jumaay Touba ji mi ngi àndoon ak doomam ju ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Baaxeer Buso ak keneen ku ñuy wax Sëriñ Moodu Xari Buso. Sëriñ Moodu Xari Buso mi doomu Sëriñ Masamba Buso la. Sëriñ Masamba Buso ak Sëriñ Mbàkke Buso ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen. bisub ajjuma bii di fukki fan ak juróom-ñeent ci mois de février ci atum 1932 la Sëriñ Mbàkke Buso ànd ak ñaari doomam yooyu ngir ñu ñëw génn si xiblab jumaay Touba ji. ginnaaw bu ñu génnee lii di xiblab jumaay Touba ji ba noppi ñeenti fan lañ ci teg mu tombeeg bisub talaata fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi talaata fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi mu dëppoo muy mardi 23 février 1932 mardi 23 février 1932 bisub talaata bii nag lañ woolu ku ñuy wax Biram Saw wala Birahim Saw ab lawbe la woon moo dagg bépp gi nekkoon ci buntu jumaa ji ngir ñu mën a amal jumaay Touba ji. ginnaaw bu Birahim Saw daane leen lii di bépp gi ci bisub talaata 23 février 1932 fukki fan nag lañ ci teg ginnaaw bu ñu daane leen lii di bépp gi fukki fan ya moo dëppoo woon nag bisub ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi ajjuma ñaar fukki fan ak juróom ci weer wi di weeru korite ci atum 1350 ci gàddaay gi dëppoo muy vendredi 4 mars 1932 vendredi 4 mars 1932 bu leen fàtte ne mois de février 1932 29 la dee moom moo tax ajjuma ja dëppoog muy 4 mars ci atum 1932 bu dee woon 28 ajjuma jooju 3 mars lay doon waaye li mu dee 29 moo tax ajjuma ji di 4 mars bisub ajjuma ji la Cheikh Modou Moustapha Mbàkke xëy teg nag lii di xeeru jumaay Touba ji ci teewaayu société bi nga xam ne nii moom moo war a liggéey lii di jumaay Touba ji muy société italienne bu tudd Daragas ak lu takku nag ci kilifay yoonu murid wi ñu ràññee woon ci Cheikh Massamba Mbàkke mi nekkoon waajuram ak kii di rakkam ja di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ak ñeneen ñu takku ci yoon wi di yoonu murid ku ñuy wax Bamba Samb moo jël ci suuf saak ciment ba def ci turéel ba jox Cheikh Modou Moustapha Mbàkke mu texeeru jumaay Touba ji kon liggéey bi nag daa di tàmbali ci bisub 4 mars boobu liggéey bi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke wéyal na ko ba ci atum 1939 lii di guerre mondiale bi tàmbali Cheikh Modou Moustapha ànd na ak liggéey bi ci biir guerre mondiale bi ba ci atum 1940 mu xam ne nag dara mënatut a dem ndax guerre mondiale bi mu doog a arrêté lii di liggéey yëpp jumaa ji
liggéey bi ko Cheikh Modou Moustapha Mbacke di arrêté jumaa ji mi ngi toll ci lii di ay fenêtre muy bâtiment bu ñu liggéey ba fenêtre yi génn ñeenti sooroor yi itam booba taxaw nañ ba nit ñi mën a xam ne lii ay sooroor la kon foofu la Cheikh Modou Moustapha Mbacke bàyyi lii di liggéeyub jumaa ji laata guerre mondiale biy jeex Cheikh Modou Moustapha Mbacke génn na lii di àdduna am di yàlla na la yàlla fay ci jëf ji boole kook at yu néew yi ndax 58 ans dong nag la dund moom Amdi Moustapha ginnaaw mission jumaa jooju beneen mission bu mag nag mi ngi xaaraat jàmbaar ji di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ndax kat bu leen fàtte ne Seexul Xaddim bi mu fiy bàyyi ko bari na ci njabootam ay tuut tànk lañ te ñooñu kat Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke seen avenir moom moo ko war a sàmm ba bu ëllëgee kenn du ne bu fi sama waajur wa nekkoon lii duma dal loola itam Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke xamoon na ko ba sóoraale woon na ko ba tax na kon ay rakam ñëpp itam da leen a war a jàngal bañ mokkal ku ci war a taxawal këritim mu taxawal la lii di këritim te ku ci war a amub dëkkitim war na laa jox ndigal nga sanc ko loole itam Cheikh Mamadou Moustapha xam na ko te warlante woon na ko ki rakkam te defal na leen ko ndax kii di Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke Serigne Touba Cheikh Salihu Mbacke Cheikh Abdou Samad Mbacke Serigne Souhaïbou Mbacke Cheikh Mourtada Mbacke ak ñeneen ñii ñëpp bi fi Serigne Touba Cheikhul Khadim di bàyyi ko booba tuut tànk lañ te seen ëllëkat Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke mooy ki ko war a sàmm te defe na ko noonu ba mu mat sëkk ñu jigéen ñi itam ñu ci bare bi fi Cheikhul Khadim di bàyyi ko ay tuut tànk lañ kenn ku ne war naa def ci moom ab yar boole ko soo matee dem kër mu boole laa ku la mën a yor seeni waajur ñoom njabootu Xaadim Rasuul gi itam Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke war naa fexe ba kenn ku ne yëg ne Xaadim Rasuul ma fi nekkoon ba nëga ne mi ngi fi kon coono bu metti la Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke jànkontaloon ci atum 1927 ba 1945 ganeen njabootuk Serigne Touba Cheikhul Khadim gi nga xam ni nekkuñu ay tuut tànk te boole koog nag li leen Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke mage bariwul lool ñoom itam war na leen a jox cër bañ xam ne ñoo bokk Xaadim Rasuul lu muy def yëgal leen ndax kat ñu xam ne ba nëga ne Xaadim Rasuul mi ngi fi muy Cheikh Mamadou Fadal Mbacke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi mu bokkal waajuru góor ak waajuru jigéen Cheikh Mamadou Bachir Sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ak Cheikh Ibrahima Mbacke ñu jigéen ñi mooy soxna Fatja Mbacke soxna Maymunatu Mbacke Kubra soxna Xadijatu Mbacke soxna Jóob Mbacke ak kii di soxna Assu Gaawaan Mbacke ak ñeneen ci njabootu Xaadim Rasuul gi fi nekkoon nag jamono jooju te ay jigéen lañ waaye ay mag lañ ñoom itam war nañoo yëg ne Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke li muy def seen yëfi bàyyi la kon Cheikh Mamadou Moustapha yombul woon ak xilaafaam Cheikh si toppoon Xaadim Rasuul te feesoon dell ñoom itam booba ñi ngi fi te Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke war naa fexe ba ñëpp xam ne Xaadim Rasuul mañ daa gis njaareem ak ca yéen jolof ba nëg ni mi ngi fii ci Touba mën naa am at mi ak col mi rek moo changé waaye doxalin bi dara soppeeku ci ay waajuram itam ñi ngi fi ku mel na maam Cerno Ibrahima Faati Mbacke ndaamal daaru maam Cheikh Anta Mbacke Serigne Afiya Mbacke Serigne Balla Coro ak ñeneen ñoo xam ne ni rakki ku baax ki Serigne Touba Cheikhul Khadim lañ te itam ay kilifa lañ ci yoon wi te waajur lañ ci Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke te ñoo ko mag fopp tubaab bi itam siiñ fang lii di yoonu murit ba tey buur yi ñi ngi fi jamono jooju ndax jeexagul te àll bi tojagul te lu baree bari ci wàllu dund yombul kon naka la Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke wuutoo Xaadim Rasuul ba tey ci jëfi Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ñu mën cee ràññee bis bii di màggalug Daarul Xuddoos moo ko taxawal ci atum 1936 màggal googu di màggalug Daarul Xuddoos te Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke taxawaloon ko ci yoonu murit ñi ngi ko njëkk a amal bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi di weeru muharram ci atum 1355 ci gàddaay gi gaaw fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi di weeru muharram ci atum 1355 ci gàddaay gi dëppoo woon ak bisub samedi 11 avril 1936 samedi 11 avril 1936 bis bii la Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke njëkk a màggalug Daarul Xuddoos mooy màggal itam gu njëkk a def ci dëkk bu sell bii di Touba ci màggal goo xam ne lu tollu juróom fukki doomu aadama itam taxaw na ci lii lépp def na ko mébétub Serigne Touba Cheikhul Khadim bi tàmbali na ko waaye guerre mondiale bi moo tax eggul muy jumaa ji te fexe na itam ba aar suufu Touba muy titre foncier ba fintooni nii Touba kenn suñu cee wax dara ay rakki boppam muy ñi fi Serigne Touba Cheikhul Khadim bàyyi woon te nekk ay tuut tànk fexe na bañ jàng te duñ xalaat mukk seen waajur wa te organiser na itam lii di yoonu murit ba tax na ku fi bàyyi ko ku ne ñu mën a xalaat ne ka mag rek mooy wuutu te mag ñi toppoon Serigne Touba Cheikhul Khadim xamuñu woon ku dul Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Mamadou Moustapha dalal na seen xel ba rag-ragewuñ yokkutuñ ñi fekkewul Serigne Touba Cheikhul Khadim itam Cheikh Mamadou Moustapha fexe na bañ bëgg yoon wi ba tax na murid yi yokku na lool kon organisation moom ku ko def la ci tariixa bii di mouridisme kon nite ga Cheikhul Khadim waxoon Cheikh Mamadou Moustapha
Moustapha Mbàkke ne ko moom laa soxla ci yow fexe na ba def ko ci diiru xilaafaam ba lii am ginnaawam lépp mooma te ku bëggoon ay rakkam la ndax soo demee ci mbindum soxna may borom laylatul xadar mi ngi wax ci wolofal gi mu bind di wax ne gaawu gi Cheikh Modou Moustapha Mbàkke mujjee waxtaan ak ñoom ci àjjuma ja la génn lii di àdduna kon Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ku daa waxtaan ak rakki boppam la ndax xam na ne li mu yor moom ñooma ko bokk kon nag képp kuy taaw war ngaa roy Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ci ni mu wuutoo xaadim rasul Seexul Xaadim mas na koo wax ne ko Moustapha ak nite laa soxla ci yow kon nite googu nag fu mu jaar di ko doxal moo tax Cheikh Modou Moustapha daana wax ne bis bu juumee ñu xam ne mbooloo moo juum ndax yoonu murit ay conseil neen la ko defoon saa su ne balaa def dara dana laaj ndax lu ñépp bokk waxtaan baax na ca waxtaan googu mu daa def ak yoonu murit fonk googu mu fonkoon ay rakkam nangoo liggéey googu mu nangoo liggéey loolu tim taxoon na lii di ay rakkam ak ay waajuram tudde ko lii di ay doom ak mbooleem taalibe yi kon ay turandoo moom macha allah Cheikh Modou Moustapha Mbàkke am na ko ci ay rakkam ay taalibe waajuram ak lii di ay waajuram ci boppam ñu ràññee ci Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke fa bon na ñaareelu doomam tudde ku ko muy sëriñ Modou Moustapha Mbàkke Falilu Cheikh Abdou Lahad Mbàkke tudde na ko doom Cheikh Abdou Khadir Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Touba Cheikh Salihu Mbàkke tudde na ko doom Cheikh Murtada Mbàkke tudde na ko doom sëriñ Basiiru Mbàkke tudde na ko doom ak ñeneen ci doomu ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadiim yi rakki sëriñ Touba Seexul Xadiim yi itam tudde nañ ko lii di doom ndax sëriñ Afiya Mbàkke fa bon na am caatam tudde ko seex yi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Seexul Xadiim itam ñu ci bare bari tudde nañ kii di doom Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba tax na lii di ay turandoo moom macha allah bari leen na ko lool ci yoonu xaadim rasul wi ay turandoom nag moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke mën nañ cee ràññee Moustapha Amdi Moodu Muhammadu am na ay turandoom yu ñuy wooye Muhammad ndax sëriñ Mbàkke soxna loo ab sëtam la te moom lañ ko duppee am na ay turandoom yu ñuy wooye Kamal ak tur wi ñuy wax Njeñ ndax bi muy doog a jébbalu ci sëriñ Touba Seexul Xadiim ca yéen Jolof dafa bàyyi woon bopp bi mu sëq ca booba nag am na ñu ko doon wooye Njeñ ba nëgg ni am na ay turandoom yu ñuy wooye Njeñ ay turam itim ràññee nañ ci Tafa Abdul Fata ak Madina ak yeneen i tur yu ñuy wooye jëmm jooju di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke Cheikh Modou Moustapha itim ku sàmmoon kóllëre la ndax ginnaaw bu mu jàngee ci réew moomu di gànnaar am na ay naar gànnaar yoom amanteel la woon lii di wóllëre te mook Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke mi rakkam ak sëriñ Mor Roqaya Buso mi doomu bàjjanam naari gànnaar yooyu daana ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba di leen seet si ñoom ñett ñooñu am na ci naar buñ doon wax Mohammed Abdullah al Awaliyu seet si woon na Cheikh Modou Moustapha Cheikh Mamadul Fadal ak sëriñ Mor Roqaya Buso bi mu ñëwee bindante woon nañ ay way naar boobu di Mohammed Abdullah al Awaliyu bindoon na ay way ñoom ñett ñooñu di leen sàkku ci daraay baxa ju ànd ak tubayam jaarale ko nag ci wayi arab ak lii di way wolof ngir ñu xam ne ñoom ay wóllëre lañ ñu teewlu way yi naar bi bindoon doon sàkku ci Cheikh Modou Moustapha Cheikh Mamadul Fadal ak kii di sëriñ Mor Roqaya Buso daraay baxa ju ànd ak tubayam ngir di leen ko laaj hal fiikum maajidun nadbun yamunnu alay bi mbubb min baxa aw bi turki aw bi tubay man yafalan minkum hada ala ajalin danaala an ajilin xabla xurubi di fay Mohammed Abdullah al Awaliyu loolu la bindoon sëriñ Mor Roqaya Buso nag tontu woon na ko moom itam jaarale ko ci ay way ñu teewlu tontu sëriñ Mor Roqaya Buso law ndiltu ab baxa yaa saahi ma jox la ko tey xabla xurubi walakin huwa barla alay law qulta lixtarta xintan gayra baxatanal bihi wa illa fala tazfar axi bi tubay Mohammed Abdullah al Awaliyu moomu kii di Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke moom itam tontu na ko ginnaaw way yooyu mu doon sàkku daraay baxaje ñu teewlu tontu Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke fa haaka baytayni minni doona axti tubay li annani aajisun saahibi jox la ko tey wallahi tallahi lawla al aqlu yamnauni an nawni shi'rin tara minni ahsana way Cheikh Modou Moustapha itam tontu woon na naar boobu di Mohammed Abdullah al Awaliyu ngir di ko wax ne daraay baxa jooju ak tubay jooju mu soxla dégg na ko ñu déglu tontub Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ya sha'iran muflihan yatwil balagata tey ndeke mbubum baxa mimma lam tanalhu ba tey idaka ya xillu inni kuntu muhtajiban wala nafabshir bi anni man danaa la ko may naar boobu di Mohammed Abdullah al Awaliyu moom itam tontuwaat na leen ginnaaw bu ko kenn ku ne tontoo ñu teewlu ko baadir ilal wa'd yaa saahibi jox ma ko tey yow Moustapha mi ne woon maa lam tanal ba tey wa maa aleyki bi daynin laa wala ajasin laakin baxaak turki daaw yomb na waaye ba tey lii rek day wane ne Cheikh Modou Moustapha Mbàkke ku fonkoon kóllëre la tariixa yi nga xam ne ni ñoom ñoo fi nekkoon itam amante woon nag ñoom ay kóllëre ñu ràññee ci Tiwaawan ndax maam Abdul Aziz ñëw na Touba seet si ko Cheikh Ibrahima Ñas itam ñëw na Touba moom itam daana yónnee ndaw ci ñoom kon kóllëre moom ku ko amoon la Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sanc na nag dëkk yu takku ci ak dundam ñu ràññee ci dëkk bi mu njëkk a sanc ci ndigalul ku baax ki Sëriñ Touba Seexul Xadiim di Tundóodi ci atu 1913 sanc na ñaareelu dëkkam
dëkkam bu ñuy wax xabbaan ci atum 1919 ci atum 1920 sanc na dëkk bu ñuy wax kayal ci atum 1922 sanc na dëkk bu ñuy wax ñaaxeen sanc na dëkk bu ñuy wax nubooji ci atum 1928 ci atum 1932 sanc na dëkk bu ñuy wax Madina sanc na dëkk bu ñuy wax coon ci atum 1932 sanc na dëkk bu ñuy wax Daaru Nahim ci atum 1938 sanc na dëkk bu ñuy wax Taïf ci atum 1939 sanc na dëkk bu ñuy wax Daaru Bayla ci atum 1943 sanc na itam dëkk bu ñuy wax Daaru Lislaam Danki fa la dëloon sax doomam ji di Sëriñ Fàllu Mbàkke sanc na dëkk bu ñuy wax Nayde Mbàkke doomam ji di Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma la fa dëloon ak dëkk bu ñuy wax Ciise fa la doomam ji di Cheikh Ibrahima Mbàkke nekkoon ak yeneen i dëkk ak i daara yu jëmm ji di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke taxawal ci atum 1939 bi mu sancee dëkk boobu di Taïf moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke joxaatoon na yeneen mag itam ñu sanc ay dëkk ngir ñu wër Taïf ngir kat la fay tukkee mën a dem ci jumaay Xaadim Rasuul ji ñu ràññee ci Ndoni di dëkk boo xam ne sëriñ Moor Kayre mooy ki ko sancoon Saxadatu sëriñ Madiba Silla mooy ki ko sancoon Gerle Sekk sëriñ Moor Sekk Rijjaal mooy ki ko sancoon dëkk bu ñuy wax Naarga sëriñ Sang Jaañ mooy ki ko sancoon Minnam Saar ak Makka Saar nekk ay dëkk yoo xam ne itam mag ñi toppoon Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñoo ko sancoon ci ndigalul Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak yeneen i dëkk yu wër dëkk bu sell bi di Taïf ngir lépp loo xam ni tukkee na fa ñu mën koo def ci jumaay Xaadim Rasuul ji ndax ndigal loolu kat la leen fi sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim bàyyeel muy jumaam ji ñu mën koo eggale lii di guerre mondiale bi moom moo tax jumaa ji mujjul egg ci xilaaf ak Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ci atum 1940 la Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke arrêté liggéeyu jumaa ji ndax deuxième guerre mondiale bi ñu teg ci ñeenti at yu teg ay weer Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke génn àdduna ci Touba ci daaru gi sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim sancoon di daarul Xuddoos ci kër gi nga xam ne nii fa la Seexul Xaadim daa ëpp lum daa nekk ci Touba muy bayti ci feebar bu ko tëraloon bisub ajjuma ñetti fan ci weer wi di weeru baraxlu ci atum 1364 ci gàddaay gi ajjuma ñetti fan ci weer wi di weeru baraxlu ci atum 1364 ci gàddaay gi dëppoog muy bisub vendredi 14 juillet 1945 vendredi 14 juillet 1945 ci Touba ay atam tolloon ci juróom fukki at ak juróom ñett Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke dem ñu woolu Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke mi nga xam ne nii moom moo nekkoon ñaareelu xalifa Xaadim Rasuul moo ko taxawu moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci wetu waajuram wa Xaadim Rasuul ci sooroor bi féetee kër Cheikh Mamadul Faadal Mbàkke ay xalifaam nag nii la tëdde moom Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo ko njëkk a wuutu ci le 14 juillet 1945 ba le 11 mars 1978 ñaareelu xalifa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mooy Sëriñ Mbàkke Madina moo toog xalifa ci le 11 mars 1978 ba le 13 juillet 1985 ñetteelu xalifa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mooy Sëriñ Mouhamadan Xariloo Mbàkke moo toog xalifa ci le 13 juillet 1985 ba le 4 avril 1986 muy juróom-ñeenti weer yu teg juróomi fan ñeenteelu xalifa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mooy Sëriñ Alioune Mbàkke moo toog xalifa ci le 4 avril 1986 ba le 8 avril 1998 juróomeelu xalifa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mooy Sëriñ Xaadim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moo toog xalifa ci le 8 avril 1998 ba le 13 juin 2004 le 13 juin 2004 ba nëgëni nag juróom benneelu xalifa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moo fi nekk di am caatam di Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbàkke moom sax la duppee magam jam bokkloon waajuru jigéen di soxna Aminata Lo di Sëriñ Ahmadou Mokhtar Dieng ñu koy ñaanal moom Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbàkke mi toog toogaayu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke suñ borom yàggal ko ci toogaayu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ndax sagu mbooleem waa Daaru Xuddoos gépp la ak mbooleem ay magam yi mbokkal Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak ay doomi boppam ak lii di ay sëtam ak mbooleem taalibe yépp ci daraja yi ka njëkk a wuutu Xaadim Rasuul Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke nag am na bis buñ koy fàttaliku ci li ñu tudde lii du ak màggal muy ñetti fan ci weer wi di weeru baraxlu di bis bi mu génnoon àdduna ci weer wi di weeru olof saa su ne bu dikkee njaboot gi danañ koy màggal rawatina luñ tudde njaboot gu jigéen gi ci mbooleem dëkk boo xam ne ni Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke sanc na ko wala mu sanc loo woon ko mag ñi am na beneen bisitim bu ñuy fàttaliku Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke jaarale ko ci màggal gim doon amalal waajuram wa di Xaadim Rasuul muy ñaar fukki fan ci weer wi di weeru muharram di bis bi Xaadim Rasuul ñi bisee woon ci dëkk bu sell bi di Touba ci atum 1936 la ko tàmbali woon ginnaaw bu mu fi bàyyikoo nag mbooleem xalifaam bu fi toog yaa ngi wéyal lii di bis bi bis boobu itam danañ ko ci fàttaliku waale moom Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak li ñu tudde ay journée culturelle Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñuy ñaan ci darajey jëmm jooju di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal fanu njabootam gi mu fi bàyyi moo xam sët la doom la ak mbooleem taalibe yi lii di jafe-jafe réew
mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci dara jaam amiin